leen jaajëfal ci ànd beeg AVS TV problème daat nay am kii di El Hadji Assane Diouf nekk foofee ca rajo Futurs Médias maanaam TFM moom mii di El Hadji Assane Diouf nag jamono ji ñuy àdd ngeen di teewlu problème yaa ngi commencé démarrer ci kawam ndax xale yi di waa kër Ousmane Sonko ñu leen di woowee les patriotes ñoom jamono ji ñuy àdd ngeen di teewlu nag dañoo dal ci kawam bu baax a baax moom mii di El Hadji Assane Diouf ndax loolu yi li ko waral ginnaaw bi nga xam ne nag kii di Ndiaye Touba dafa daal di génn def benn vidéo di ŋàññi ki nga xam ne mooy El Hadji Assane Diouf ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko di wax ni kii di parents yi dañoo war a yar seen doom yi ndax génn gi ñuy génn saa bu kii di Ousmane Sonko wootee rek génn bi ñuy génn di manifester ba ñu bëree bëri di si ñàkk seen bakkan loolu yi daal tax ñii di lee ñuy woowee patriote yi nag génn di ko ŋàññi di dal si kawam bu baax a baax dañuy ànd dem seetaan vidéo bi nga xam ne moom la si Ndiaye Touba def. Ndiaye Touba maa ngi leen nuyu di leen ziar damaa diglu nag paa boobu nekk TFM mooy biñ soxloon ci corona bi rek naan ku fay nekk di saraxal tuur leen mbana yi moom naka jekk daa en sénégalais yi moom. man damaa xam du ci amul doom xummat lu xew yow ñu doon mars 23 juin xanaa seen i baay yarul leen woon kon yéen ngeen mars 23 juin 1900 nangam sénégalais yi marché ba Senghor rey ca 40 personnes Senghor. wallaahi ba 2023 ñuy marché nga ne suñu baay yaruñu. man mi di wax yow 22 ans la def ci daara nga ne sama baay yaruma da ngay wuti doom joo yar waaye yaru